أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kan mbokk yi tey ñoo ngi bëgg waxtaane at mi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wassalaam feeñ jamono ak xew-xew yi ci gën a fes xew-xew bi ci gën a fes nag dara jiituwu ci amul fiili ba tax na sax ñu duppee ko amul fiili muy at moomu wala xaadisatul fiili di xew-xew bi nga xam ne moo ci gën a fes ci at moomu loolu moo ngi dëppoo nag atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk muy 570 daat mi yenent bi gane jamono muy abrahatul ashram buurub yaman bi mu ñëwee Makka ngir màbbu si kaaba gi ndax Éthiopie dañoo occupé woon yaman ñoo ko moomoon sax occupé ko gannaaw ba ñu occupé woon Ximyar nguur gi nag di wéy bi mu demee nag ba ki nga xamee ne moo nekk buur di abrahatu bnu sabahul ashram dafa tabax église bu mag ca fa ñuy wax Sanaa dend ak fa ñuy wax Xomdaan waaye nag tabax ba demee na dayo rafet ba kenn mës sa gis lu ni mel booba dane woon day tabax lu mel ne kaaba gi ndax ni kaaba gi meloon ak worma ji mu amoon ak ni ko nit ñi daa jubloo at mu jot ndax aj yàgg na fi méthode bii la islam indi waaye aj moom yàgg na fi moom it mu tabax boobu bosam def ko karo yu rafet def ko ak ay dénk ak yu ni demee nga xam ne day ànd ak wurus tabax ba daal jéggi na dayo lim ci jublu woon nag mooy fexe ba yenn arab yi bu fekkee ne kaaba ga ab taara leen fa yóbbu ma def lu gën a rafet kaaba gi ba ñu bàyyi ko fa di ñëw waaye loolu gis na ne antuwut arab yi di ko waxtaane nag am benn waay ci arab yi dégg ko kooku moo ngi bokkoon ci giirub faqim ibnu adi ibnu amir ibnu saalabat ibnu alxaaris ibnu malik ibnu kinaanat ibnu xuzayma ibnu mudrakat ibnu ilyas ibnu mudar bokkoon ci borom pas-pas yooyu ñuy wax an nasaa ndax nasaatu mooy ñooñu nga xam ne weeru arab yi dafa am ay weer yu ñu wormaal dil qaada dil hijja muharram rajabul fard dañuy jël buñ bëggee def njombe ci biir weeru ashuru hurum yooyu dañ naan rajab dañ koy déplacé palaasub rajab ñu teg fa beneen weer tuddee ko weneen weer ngir bëkkee def seen njombe yooyu loolu sax alxuraan dénoncé na ko boo di see mu naan innama nasyu ziyaadatun fil kufri yudallu bihi allazina kafaru yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman li yuwaatiu iddata ma xarama allahu fa yuxillu ma xarama allahu zuyina lahum suu amalim ni ko alxuraan waxee te suuratu tawba ay fanweer ak juróom ñaar ibnu hisham nee na li yuwaatiu iddata ma xarama allahu mooy ngir ñu dëppoog la yàlla tere fexe ba la yàlla tere ñu mën koo def tax ñuy soppi turi weer yi ngir def ca seeni njombe kenn ku bokk ci borom pas-pas yooyu nag moo dem ba ca kanisa boobu muy église boobu abrahatu tabax ca Sanaa ca Qulays daal di fay dem àll ngir naqare leen ko kooku bokk ci borom pas-pas yooyu bi nga xamee ne nag Alkinaani moomu ñëw na ba ci église bi daal di fay xayta guddi la fa ñëwoon nag waaye ba mu génnee daal di ñibbi bi mu ñibbee nag bi ñu xëyee xam ne moo ko def abrahatu mer lool daal di géñ ne kii moo jógee Makka ñëw fii di sabote sama li ma tabax daal di mer ne danaa ñëw màbbu kaaba ga daal di def lu arab yi mësta xam muy wut ay ñay jiital leen abrahatu ànd ak ay soldaaram ba mu ñëwee ba Taif am ñu génn ngir génn xeex ak moom waaye xam nañ ne mënaluñu ko dara ñooñu sax da leen a jot a rey am ko mu yabal nag
koo xam ne ci waa Éthiopie la bokk ñu koy wax Aswad ibn Maqsud mu dem Makka ne ko loo fa fekk muy alal gëléem ak lu ñu demee màngal andil ma mu dem am fa lu bare bari ci ay gëléem bokk na ci 200 gëléem yoo xam ne Abdul Muttalib ibn Hashim ko moomoon mu andil ko abrahatu daal di yónni ku ñu wax Xanaatatul Ximyar yi ne ko boo demee Makka laajal ma kay seenub sang tey seen kilifa mu ñëw laajte ko bañ ko wanee mu ne ko abrahatoo may yónni sama kilifa nee na ñëwul ngir xeex si ak yéen daa ñëw ngir màbb si kaaba gi bu ngeen doxee diggam ak kaaba gi mu far xeex ak yéen màbb kaaba gi bu ngeen génnee seen loxo nag bàyyi ko mu def li mu bëgg a def mu def ko delluwaat du jote ak yéen dara. Abdul Muttalib ne ko giñ naa si yàlla ne ko ñun jéemuñoo xeex ak moom te xam nañ ne mënuñoo xeex ak moom lii néegub yàlla la bu dee yàlla ko garanté dana ko aar bu fekkee garanté wu ko ñu màbb ko ñu xam ne néeg bi mës ta nekk dëgg. kooka daal di dem Abdul Muttalib daal di ànd ak moom ñëw ba ci abrahatu seen ko leeru Yonent bi nekk ci moom tax ku ko gis faaw nga bëgg ko faaw nga màggal ko abrahatu màggal ko da koo naroon na sax yéegal ci gangonaay gi mu toogoon waaye complexe ci soldat si mu àndal tax mu ne ko mu wàcc ci suuf ñu toogandoo ci suufu lal bi ñoom ñaar daal di ne ko ana luy sa soxla Abdul Muttalib ne ko samay gëléem mu ne ko yow de bi ma la séenee dama laa fonkoon waaye bi nga ñëwee ba wax dama laa xeeb yow ngay kilifa ak Makka ma ñëw di toj ci kaaba gi ma foog ne danga naan ba ngay ñëw ne ma bul toj ci kaaba gi wax ma waxi nga may wax waxi gëléem kon sa gëléem yi la gën a ñor kaaba geeg sa nit ñii mu ne ko gëléem yi maay borom man mii bu ma leen sàmmut bu ma ñëwut laaj si leen kenn du leen laaj si kaaba gi nag yàllaay borom ndax moo digaloon ab yenentam mu tabax ko moo tax sama 200 gëléem yi laa soxla mu daal di ne kon nañ ko jox ay gëléem mu Abdul Muttalib jox koy gëléem mu daal di dellu daal di ne waa Quraysh nañ génn Makka dem ci doj yi ngir ay ñay moom mënuñoo nekk ci dëkk bi ay ñay di fi nekk ñuy toj ci kaaba gi donte jubluwuñ ñoo laal waaye mën nañoo lor ay nit te duñ ko jublu wala mën nañ ko tey sax Quraysh daal di génn te fekk boobu jeesu abrahatu ñoo ëpp waa Quraysh Abdul Muttalib nag daal di jàpp ci mbestani kaaba gi moo ñi mu àndal di ñaan yàlla ba mu istimsaal ci bayit yooyu muy wax allahumma innal abda yamna'u rahlahu famna xilaalak laa yaxlibanna salibuhum wa muxaaluhum xadwan muxaaluk in kunta taarikahum wa qiblatuna fa amrun ma badalak yow yàlla jaamikat li ñuy aar mooy li nga leen jox nga xam ne yem na ci seen loxo ñu mën koo aar yow nag aaral li nga xamee ne ëpp na sunuy loxo ñu ba mënuñu koo aar seen croix yi bu mu not mukk sa dëgg ji di kaaba gi caaxaankat bu mu not dëgg bu fekkee ne nag danga leen a bàyyi yi ba ñu daaneel sa néeg bii danaa xam ne nag mbir xew na mbir daal nu la daal kon xam naa suba ak jàmm incha allah ñu wéyale xisab abrahatu bnul ashram boobu incha allah